bismillahi rahmaani rahim alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa man wala maa ngi nuyu waa diwaanu salawaat nuyób islaam te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu di am mbégte ñëwaat ak yéen ci sunu salaatu bis bi ñu ciy ànd ak sëriñ Abdou Samad tey nag sunu salaatu mooy allahumma salli ala nabiyikal maxfuuril karim siixa bi dañ fa séenee ànd ak yéen di siixa bu gàtt nga xam ne day mel ne juróom benn baat rek la bokk na ci siixa yi gàtt yi ci salaatu ala nabi te ba tale allahumma danaa faral di wax ne mooy yaa allah cosaan la mooy yaa allah miim gi rek lañu wattee yaa unnidaa gi kon woo yàlla bàkk ko yàlla bi nga xam ne mooy borom melo yu tedd yi mooy borom tur yu sell yi nga xam ne ci biir allahumma maanaa asmaullahi husna yëpp mi ngi ci biir ba noppi ne salli ala kon yàlla nga julli yàlla nag ci ab yonanteem mooy di ko tagg ci almaloha di ko dolli teraanga ak tedd nga ala nabiyikal mi ngi ci jublu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne mooy xaatimun nabiyin moo mujj ci ni yàlla yónni almaxfuur mooy ki yàlla jéggal bàkkaaram yëpp mooy ki ñu jéggal ki sut borom wax ne ko inna fatahnaa laka fathan mubiinan li yaxfira laka allahu ma taqaddama min danbika wa ma taaxara alxufraanu fii nag jéggal ki fii nag du bàkkaar bu mu def waaye ngir yëkkati dara jaam ak gën a matal ak leeram ndax moom yàlla da koo musal ba du def ci bàkkaar yàlla da koo musal ba du def bàkkaar kon day sant yàlla ak jéggaloom sant yàlla almaxfuur mooy ku nu jéggal ki moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam alkarim mooy ku tedd ki alkarim mooy ku tedd ki moo gën a tedd ñëpp jikko ak bind Aysa nee na kaana xuluquhul Qur'an mooy ku nobal ki mooy ku tabaki kon siixa bi gis nga ni muy tàggee yonent bi mooy ku tedd ki mooy ku yàlla jéggal ki di feeñal yërmaane ak njéggal yii nag ñaari melo la ci sun boroom mu feeñ ci yonentam bu tedd bi boole jëm boole al maxfuur ak al karim ku yàlla jéggal ku yàlla teral day feeñal matuk ak matam moom yonent bi ci njéggal ko suñu borom jéggal ak teraangaam jum ko jox kon siixa bii nag siixa bu am solo la képp ku ci sax da nga am njéggalu ko suñu borom danay yëkkati say daraja bokk na ci ngëneelam daal mooy njëggal ñëw na ci am nañ yaakaar lool ku koy jëfandikoo sun borom jéggal la njëggal ak sun borom ku bëgg del sikkar salaatu gi ku bëgg teraangay sun borom del sikkar siixa bi su ko defee nag dan la xëccal al ataaya nabiya al maanawiya wa ruuxiya am na ci nag lu am solo mooy teggeen yu am solo yow ñaanoo yàlla jéggal ma de waaye da ngay sant di kañ ki nga xam ne moom la yàlla def muy ku ñu jéggal ki te ku ñu tedd ku ñu tedd ki tey ku ñu taral ki muy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam salaatu gi day tax sa xol set day laabal sa xol ci bàkkaar di ko laabal ci sagande salaatu gi day joxe barke ci waxtu ak ci say jëf salaatu gi day taxaw wétli ko yàlla ak yonent bi ndax yaa ngi ñaan yàlla wala yaa ngi julli ci yonent bi waaye di tagg ki yàlla gën a sopp waaw ku bëgg a am connexion direct ak ruuxu nabi ñu lay tudd ci asamaan nay sikkara
siixa bi kon siixa bu gàtt la waaye bu am njariñ la. allahumma salli ala nabiyika al mahfudil karim kum neex di ko sikkar téeméer suba kum neex di ko sikkar ngoon téeméer kum neexit nga yokk juróomi téeméer suba juróomi téeméer ngoon nga am junni kum neexit nga def juróomi téeméer kum neexit nga def juróomi téeméer waxtu julli wu ne ndax gàtt na juróomi téeméer waxtu julli wu ne nga xam da nga am bis bi 2500 kum neexit nga di ko def junni suba junni ngoon nga xam da nga am ñaari junni wala nga di ko def waxtu julli wu ne junni nga xam ne da nga am ci bis bi juróomi junni kum neexit di ko def 33 46 66 92 489 kum neexit nag nga di ko si karal li mu adul nafsam te mooy 1947 waaw ku saxal di jàng astaxfirullah 1947 soo paree teg ci salaatu ala nabi gii lu ko gën a gaaw ci njëggaluk suñu borom gisuma ko waaw kum neex nga def nga def benn astaxfirullah def salaatu ki benn yoon def ñetti téeméer astaxfirullah def salaatu ki ñetti téeméer def astaxfirullah 400 def salaatu ki 400 def salaatu ki 900 def astaxfirullah 900 def salaatu ki 900 def astaxfirullah 80 def salaatu ki 80 def astaxfirullah 200 def salaatu ki 200 def astaxfirullah benn def salaatu ki benn def astaxfirullah fanweer def salaatu ki benn def astaxfirullah fanweer defaat salaatu ki benn def astaxfirullah juróom defaat salaatu ki juróom nga xam ne soo paree am nga astaxfirullah limam te mooy astaxfirullah waaye am nga allahumma salli ala nabiyyika al mahfudil karim moom itam limam astaxfirullah te mooy 1947 kon daal salaatu gi mi ngi nii ku koy jëfandikoo na teewlu xolam na teewal xolam teeru ne mi ngi ci kanamu sun borom di tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam léegi nag boo ko jàngee ba noppi boo jàngee astaghfirullah 1947 salaatu gi 1947 dañ ciy teg ñaan gi allahumma ij'al hazihi salawat nuuran li qalbi wa xufraanan li sanbi wa sababan li xurbi nabiyika al maxfuuril karim minni yawma al qiyamati waj'alni min ahli karamatihi wa shafaati amin soo ko mënul ci olof ci arab nga wax ko ci olof yàlla na nga def julli gi mu nekk leer ñeel sama xol waaye na nga def julli gi mu nekk sama njéggal sama bakkaar yëpp na nga def julli gi ma julli ci yonent bi mu nekk sama jeg yonent bi nga xam ne moom la yàlla jéggal teral ko yawmal qiyaam nag ma def ma bokk ci ñooñ ay teraangaam ak ñooñ rammam moom yonent bi amiin yàlla nga nangu ñaan salaatu gi nag wax naa ko adadam adadu nafsi mooy 1947 waaw ndeysaan yàlla na yàlla yërëm sëñ Abdou Wahab Touré mu sëñ Abdou Karim Touré moom ma njëkk a jox istixraaju 1947 fa mu génnee moom ko njëkk a bindal ne ma boo jëlee tur yàlla wi ahadu boo jëlee tur yàlla wi allahu ahadu kaafi xanniyu fattaax war a saaxa juróom benn tur yooyu boo ko aradee moo la jox 1947 ne ma boo jëlee allahu muy 66 nga dindi laam nga njëkk gi mu des la lillahi di 65 nga dindi beneen laam gi mu des lahu di 35 nga dindi laam gi mu des huwa di 11 boo boolee 66 plus 65 plus 35 plus 11 moo la jox 177 mu ne ma 177 nag boo ko multiplié par huwa par 11 moo la jox 1947 moom a njëkk a bindal ci kayit maa ngi yor bind ba tey ci loxoom bu tedd ba moom sëñ Abdou Wahab Touré di xalifa premier xalifa sëñ Abdou Karim Touré yàlla na ko yàlla dolli njéggal ak yërmande maa ngi ñaan képp ku dégg sama wax rek nga defal ma ko fukki Lixlaas ak benn moom sëñ Abdou Wahab Touré mu sëñ Abdou Karim Touré sama mag ju baax jooju moo ma ko njëkk a defal istixraaj ba baag léegi xam naa ëpp na ñeent fukki at maa ngi yor bind ba tey mu wax ma tamit ne ma boo jëlee allahu
ak kaafi allahu 66 la kaafi 111 la boo boolee kaafi ak allahu moo lay jox 177 nga multiplier ko par 11 mu jox la 1947 tolloog astaghfirullah tolloog allahumma salli ala nabiyyika al maghfuril karim moom la njëkk a wax tamit ni ma boo jëlee laa ilaha illallah 166 nga yokk ci 11 muy 177 huwa laa ilaha illallah moo la jox 177 nga multiplier ko par 11 mu jox la 1947 tolloog astaghfirullah tolloog allahumma salli ala nabiyyika al maghfuril karim kon mën nañoo yem fii ba beneen jotaay wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu